محمد أحسن الأخلاق والحال محمد أصل أقوالي وآصالي محمد حسن الأخلاق والحال محمد سيد السادات كلهم محمد جامع الجيش وأبطال محمد شافع الخيار جملتهم محمد لابس التقوى وإكمال محمد طيب صاف سمائل محمد طاهر القلب وأعمى محمد نور أكوان وفوز محمد فاتح الخلق وأرصاد مصطفى أفضل الرسل وقاتمهم محمد كامل العلم وأفعال مصطفى أفضل الرسل وقاتمهم محمد كامل العلم وأفعال مصطفى معدن الأنوار جامع محمد مؤمد الكفر وإضلال مصطفى عامل الدين وحافظ محمد مصلئ لكل إبطال مصطفى أفضل رسله وقاتمهم محمد كامل العلم وأفعال macha allah yàlla dogal na ñu commencé ci yeneen mën nañoo daan li sëtam bi rek macha allah kenn ñu tëjee ko jotaay bi rek Farokh nee na habibi nee na xasida gi fi ñu bëgg daanele mooy amali imamul musawwad yemen bi khalifatu hadina taqiyu ahmadu yemen Farokh nee na Seexu Tijaan ko koy mumiddu li aqtabin فحول بواسل شيخ أوائل طرا وأواخر أحمد كصب الشيخ دفلني وكل ولي تحت أقدام شيخنا الشيخ فإن قيل أين الخاتم قلت أحمد nee na ñi ngi commencé ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam te xam naa dama naan xaqiqatul muhammadiya mënoo ci waxta lawloo ci sërëm bi Seexuna Tijaan yi moo tax tabaarakallaahu ñu bëgg a daanele ci ki nga xamante ni mooy Farokh kenn lenn ñëpp gi nga xamante ni ba gars yi tànnee ba dëkk moom mooy dem tànn ci àll ba terul gars yi fekk nañ ko fa da doon bañ ko fekk si waaye terul gars yi fekk nañ ko fa ndax bu la yàlla bëggee siiwal mënoo ci dara moo tax tabaarakallaahu mu tagg Seexuna Tijaan yi taggin woo xamante ni néew na nga gis ko si xasaayid yi waaw néew na nga gis ko si xasaayid yi ndax nee naa la nit yàlla yi fi ñu rawantee bu ñu dikkee ku nekk dafay xool maanaam don boo xamante ni bu ko waxee rek Cheikh dina ko gën a bëgg mu waxee ko moom ba mu dikkee dafa naan laan bu doon jamono juñ toll man la dafa neexal Cheikh ndax ba mu dikkee di ko toog xët ndax dafa dikkee ndànk neexal ndax nit boo ko bëggee boo dikkee boo koy wax ji neex dina la gaaw a recevoir moo tax moom mu dikkee dafa ne Cheikh Habibi yow sama soppe wa amali yow Cheikh na Tidiane yow mi nga xamante ni yaay sama mébét imamul musawwad yow yaay imam yow yaay njiitul yow Seexuna Tijaan yi yow yaay Seexuna Tijaan yi yow yaay njiitu ñëpp ñoo xamante ni ay sang la ñëw Seexuna Tijaan yi xalifatu hadina taqiyu ahmadu mu ne ko xalifatul hadina yow yaay xalifa sunu sang bi sunu ki aji gindi suñu kan la yow yaay xalifa yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni taqiyu ahmadu li aqtabin nee naa la mboolem waliyu yàlla yi am na ki nga xamante ni moo leen di tëbb di leen jàllale mooy kan mu ne Seexuna Tijaan yi la fuhulin bawasilin nee na kooku mooy kuy mboolem waliyu yàlla yi kooku mooy seen kuy moom Seexuna Tijaan yi nga ne ko waaw ñi ngay wax ñu njëkk ñaar wala ñu mujj mu ne awailan turan wa awaaxiru moo xam ku njëkk moo xam ku mujj ñëpp Seexuna Tijaan mooy seen njiit
góor ga ca daaru defal ni wa kullu waliyin nee na booy xool mbooleem waliyu yàlla yi wa kullu waliyu mbooleem waliyu taxta aqdaami cheikhina nga ne ko waa Farouk loo bëgg wax mun la taxta aqdaami cheikhina ñoom ñëpp ñu ngi si suufu ndëgg suñu sëriñ fa in qiila ayna alxat mu ne man de buñ ma laajee qultu ahmadu mu ne man Farouk buñ ma laajee kan mooy njiitu waliyu man dama naan qultu ahmadu Cheikhuna Tijaani la wa saadaatu axwaasin nee na wasaadaatu aqwaasin li naxlika azanu wasaadaatu aqwaasin ndeysaan góor gi nee na mboolem sang yi nga xamante dañuy xettali jaamu yàlla yi li naxlika azanu boo koy fiiri dag naan azhanoo li naxlika azhanoo toroxlu nañ li naxlika ñaan sa daal yow Cheikhuna Tijaani maratibu azma fi liwaika ahmadu góor gi nee na martabay Cheikhuna Tijaani si radiyallahu taala anhu mooy yëgatiku ndax mooy ki nga xamante ni moom moo gàddu maanaam li nga xamante maanaam mooy liwaawu Ahmad mooy liwaawu ki drapeau Seydina Muhammad fii ci àdduna maqamatu ashyaqin nee na maqamatul ashyaqin maqaama mboolem sëriñ si furuuxu usulina nee na waxuma la waxuma la maanaam ay birig leen de waaye ay banqaas lañ yoo xamante ni usulina nee na maqamatu ashyaqin maqaama mboolem sëriñ yi sahaibu arfanin furuuxu usulina furuuxu usulina laa soxla maqamatu ashyaqin furuuxu usulina nee na maqamatul ashyaqin maqaama mboolem sëriñ si furuuxu usulina furuuxu mooy wànqaas li nga xamante ni sunu cosaan aywa sahaibu arfanin hawatilu ahmadu nee na sahaibul arfanin ay niiru xam yàlla sunu borom tabaraka wa taala xawaatil way dooteeku la Cheikhuna Tijaani faqarun azimun la ndax tabaarakallaahu gars yi dañ naan lu duf si nag bi xajul si cin li waaye xajatu si ndaw la ñuy wax ndax tabaarakallaahu xajatu si su ko defee tabaarakallaahu yar nañu yàlla dimbale rek dafa guddi dafa mu ngi noonu te weeru koor la et puis nit ñi bëgg nañu dallu ji macha allah am naa dañ koy tënk rek mu ngi noonu su ko defee tabaarakallaahu kéem ni ñu commencé noonu la ñu daanelee rek ndaxte boo xoolee dañu naan bu ñu jógee di wax ndax li maam Cheikhul Hadji Malick waxoon rek moo tax ñi am amour ne dañuy wax ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam waaye daanaka judduwuñu fekk mbokk moo xamante ni dafay def comme muhadar kim niñ koy defee nii sax waaye lan moo ñu attiré Seydi Hadji Malick dafa jàngale ne alaa yaa bani samaan haza daxawtukum wala alaa yaa bani haza samaan daxawtukum li ay dina bi la ulumi ajibu yéen ndawi jamono góor gi na alaa hee ñi naa mun yéen ndawi jamono ñi naa mun a woo naa leen ci lan nga ñuy woo Maodo mën a ñi dundal diine ñu ne waa kon nañ dem Maodo na taxaw leen kat dundal gi dafa am fu ñu ko teg Alaaji Maalik fu ñu ko teg mu ne bi la ulumi ci xam-xam la ñu koy teg waaw ci xam-xam su ko defee kon moo tax tabaarakallaahu ñu jéem a jóg di nabi dëgg la yoruñu xam-xam ba waaye tabaarakallaahu gannaaw diina xaw na tumuranke ñu wax ñu jéem a wax ba xam ne bu ñu gisee ñi nga xamante ni mën nañoo wax ñu toog abal leen yoon bi loolu moo ñu attiré ci wax ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam tey tabaarakallaahu ndax di ànd ak nit mu nekk ci te mënoo cee nekk loolu dañ naan ina tibaan tasruqu tibaan pourquoi ma gën see nekk dama naan ànd ak Baye Kiba muy dem daayira suñu demee daayira muy way bu woyee jeexee ñu bàyyi xel ñëpp si mën du ma aw du ma def dara léegi nag affaire bi moom mu gëm loo ma ne mën naa firi man tim ma commencé di tam nabi rek dëgg la dàqalikoo na fi ab diir mu dem ko wax doon mottali alwaam terul ñu ngi jokkoo mu may gën di conseil si yooyu noonu kon su ko defee tabaarakallaahu dëgg la doomu aadama bu ñu ànd ci dëgg la ñu ànd dëgg ñu ànd nag moo tax ba tey ñu toog fii ñu toog nii bu ñu àndoon si jëwante kon tabaarakallaahu kon maanaam jeex na bu yàgg ñaan yàlla mu gën a dëgëral ànd bi ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu dem ba di ko dégg fi ñuy dégg ànd yëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu daal moo doon kàddu incha allah incha allah ñun ñëpp kon fa tabaarakallaa di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin rek ndax commencé nañ ci bismillah yàgg na ñu ngi ci xitaam bi di sant yàlla bu baax a baax di ndokkeel waa télé bu mag bi di sopp Farokh TV Zik internet bu mag boobu wax dëgg yàlla seen yitte seen i xarakaat ak seen i sakkanaat yëpp ci yenent bi la ak lépp lu xeetoog diine rek ci la ñuy yëngutu loolu génnul yenent bi kon dañ leen di ñaanal lii yàlla na yàlla barkeel ko mbir barke moo ci am solo yàlla na yàlla barkeel seen lii fu ñuy dégg télé yu mag yi ñu dégg fa soppe Farokh TV ci barke yenent bi di jéggalu mbokk yëpp di ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi di ñaanal mbokki taalibe yi di nuyu waa groupe gi yëpp macha allah di rafetlu programme bi ni mu demee wax dëgg yàlla ba di sonn nañu ndax dañoo yendoo nekk ci darsu bi ba heure bi bu ñëwee baat bi sax dafa xaw a dee mais dañuy alhamdulilah sant nañu yàlla bu baax di nuyu waa kër gi nga xam ne ñoom ñooñu fi la nekk mu nekk yaayu daara ji di lépp macha allah suñu yaay fa moo ngi ne toog di ku baax wax dëgg yàlla kenn mënut a wax ci moom dañ koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér ci barke yeneen bi di ñaan Sénégal yàlla na yàlla def fi jàmm
Aji Pa Malick Mbaye yàlla na yàlla defal ko jàmm ci barke Yonent salaay salaam di ñaanal ñëpp jàmm di baalu ñëpp ak di leen baal ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi noonu mbokk yi yéen ñi di siifur seen bi di Sope Farokh TV mu mel ni ñu ngi ci tànk yëgati jotaay bi yaakaar nañ ne liñ fi def neex na leen lépp rek ngir ñu ànd bégalante ñu dalaloon fii tey suñu seen soppe jullit ñi képp ku bëgg diin rek sa soppe la mu yëgati fi ay xasida yu neex ànd ceeg moom it soppeem Seydi Ousmane Dia ñu gën koy xam ci général moom it foo ko cuq mu dem moo tax ñu naan ko général matale nga wëy yi neex na kon rek ñu ànd leen tàggu leen fii rek di leen wax ci beneen numéro jàkkaarloo ak keneen borom talent bu am xam-xam mën a jàng ñu fas yéene ànd ceeg moom rek ak ànd ceeg soppe yi fii lay amee ci Sope Farokh TV jërë ngeen jëf mbokk yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم